bëriwul ah. grand kii Baye Zal ñu ngi lay nuyu bu baax keroog signature bi yaa nga naan dama laa bàyyi mais bàyyiwuma la il faut se comprendre combat bi la joon foofu waaw. Fall les ziar baax sunu grand frère Lirou Diane la ñuy tëjee nuyoo bi kii ñun dañ ko amal njëkkee dañ ko amal njukkal kii nit ku baax la Lirou boo dégguntoog moom doo xam ni nit ku baax te kenn du ko cof man ak moom am na fu ñu jaaroon mais buñ fa jaar loolu tubaab bi naan il faut recruter 7002 lañ def ñun ñaar ñëpp kenn ku ne xam fi ngay jëmaat Lirou nekk na nit koo xam ne nii boo nekkut ak moom doo ko xam Lirou xol bi moo gën a oyof salaam yéene ñëpp jàmm nag ma xam te ñàkkul fayda man chaque jour mu wooyee musuma wax lu ma neex jugal entraîné ji li may dégg maa ngi koy dégg champion li may billaahi wallaahi taala soxlu sama juróomi dërëm di la ñaanal yàlla di la ñaanal wér di la ñaanal tawfeex yàlla mosala ci ndog-ndog barke salaatu faatiha yàlla mun na ko yàlla sama xol daa ko tibee li may wax danga ma taxaw man xam naa ne man danga ma taxaw te jaral na ma moom jaral naa ko lu ne beneen bi di nuyu Thier suñu frère Thier journaliste Guédiawaye journaliste la mais kuy defar tamit la Thier mii kuy defar la léegi-léegi mu dégg koo xam ni wala mu war a teg dara mu ne ko guy gi nangam ma ne ko nii mu waxtaan ci keneen ak keneen te teewul day def liggéeyam Thier ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di wax ni daal suñu toppee nuyoo bi duñ fi jóge tey di nuyu tamit borom saal bi muy kostu njim yéen ñëpp waaw it yaakaar naa yaa ngi mu doon wala yow rek maa ngi doon yaa ngi mu doon mais man maa patron rek kay jërëjëf pour question voilà loo ci laaj salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu message bi kenn ku ne xam ne li muy mooy di dox ci diggante ak presse bi ngir wax li mu waajee di defal Ada Fass waaye yaay suñu frère di alxuraan gars yi moom ñee nañ ñu may waaye ñële ñu nekk non non ñooñu ñuy wax ci ginnaaw nañ ñu may. voilà waaw. promoteur bi nga xam ne moom mooy Baye Ndiaye mu am ñu réussir total sponsor yi gën a ñëw jàppale ko waaye comme dafay fekk suñu papa suñu kilifa balaa doon def dara dañ leen di nuyu suñu mbokk journaliste yi nga xam ne ñu ngi fi presse bi yëpp ñu ngi leen di ziar di leen nuyu di kontaan ci seen présence bi waaw ñu ngi kontaan ci presse bi seen présence encore une fois waaw salaamaaleykum ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu presse bi tout d'abord di nuyu presse bi ndax seen présence ñu ngi ko gisee nii tey wane na ni événementiel bi ñu jëm am ngeen di taxawaay. Makan neen ñaa entraîné ñu may ñu waay ñeenti entraîné ñu seen yuuxu yi waaw Demba gars yi ñi waaw ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di encore une fois li ma wax di saluer la présence bi nga xam ne presse bi def na ko tey pour wane ni ñoom wax dëgg yàlla làmb bu jaree ñoom la tey boo gisee seen présence nga xam ne tey journée bi ñu jëm événementiel la te jaral na leen te tey ñoom ñëpp ñu ngi nii toog di nuyu assistance bi yëpp di wax ni nag tey ñëw ngeen fii point de presse Gouye Gui bi nga xam ne moo war a bëree le dimanche prochain dimanche bii di ñëw léegi nag
bala noo dugg ci débat bi moom il est là présent son entraîneur est là présent Lirou est là présent staff bi yëpp ñu ngi nii ci ginnaaw xale yi nga xam ne ñoom lay àndal di liggéey boobu ba tey bokk ak ñoom équipe léegi nag ñuy wax yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilah waaw ñu def ñaan soog a commencé point de presse waaw ñu def ñaan Fatiha Fallaxi ak Naas ñun ñëpp ñu barki salaatu Fatiha yàlla dugal nit ci jàmm génn nit ci ak jàmm bisimilah. amiin amiin yaa léegi nag ñu jox vraiment. ak Mati Fallou maam Diallo ak Tange kon ku ñu am question rek après nga signalé ñu mën laa jox sa bax laaj bi ñu ko war a laaj moom it mu tontu ci ñu daw dem ndax kenn ku ne xam ne journée bi xat na te temps bi du xaar guy gi ñu ngi lay nuyu di ñaan yàlla may la mbir defal la jàmm ba dimanche nga war a jàkkaarloo si sa désert mu yaakaar paas maam ñaari question bi si njëkk mooy lu tax point de presse nga daan def open presse loolu laa njëkk wuute ndax gis nañ sa combat bi passé bi nga wootee open presse voyage bi kenn xaju fa borom sare yi génn fan si kële yi génn supporter yi génn ñëpp daw ñëw ñu ànd ak ñoom te ku ne xam ne Gouye Gui daa bokk ci làmb kon amul problème mu supporter mais lu waral tey point de presse mooy sama première question beneen bi des mooy yaa ngi bëri xale boo xam ne xale bu bëri coow la xale boo xam ne li mu def ci xelam mooy moo bu doole ñu bëgg laa xamal ne ban Gouye Gui ñu gis ndax moo nag gis na Gouye Gui combat bi passé digganteem ak Reug Reug mu ne dafa blessé woon bëre waale blessure dama am ay preuve yu leer parce que gis naa rajo yi te bi ma ko toppee ba këram war na ma lépp li ngi di preuve bi daa blessé woon bii nag yaa ngi bëri xale boo xam ne bëri na coow daan na ci yoon ndax combat bi yaa ngi yëg sa yaram dara loo xam ne bokkul ci loo xam ne du nuru blessé la ñaari question la bañ ko doon jox keneen bismillah Sayor sama turandoo ñanga Mbaya képp ne Kër Wara Sarr ñu lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay ndax gis nañ ni ñu ma taxawoon ni ñu ma fonkee ni ñu ma joxee cër di nuyu sama waa koñ waa ASECNA bu baax bàyyiwuma kenn sama kër gi ma dëkkee laay njëkkee sama grand frère Modou suma rakk xiif Bolo jël si na Pam Ndoy 10 000 problème suma frère Ahmed ndeysaan mu bàyyi lépp jóge ba Caraba ñëw ci open de presse bi di ko nuyu di nuyu kilifa gi Kay Sarr di nuyu waa Caraba Seck bu baax di nuyu sama waa koñ yi ñi nga xam ne ñooy nekk di sonn chaque jour suba ba ngoon ñu ngi ci ko ci mel ni ñoom Bolo kii Paulo Diop Ali ñoom Pape Thiam su ma limee damay juum booy nekk ci koñ bi yëpp moom maam am xam nga vraiment Madou suba ba tey lu ma bëgg chaque jour suba ba ngoon damay rus sax moom di leen xool mais yàlla fay leen ndam yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def nuyu sama dëkkandoo yi nga xam ne moom laa bokkal dëkk ku ci mel ni ñoom waa Kër Sëñ di Seex Ndigal yi ma jàkkaar lool ndeysaan muy ñu baax mbokk Alioune Seye la mais ñu baax a ngi noonu war a mère Mbaye ki ne xam nga ak ñaari fat ki ne yi xam nga ak Adja maa ngi nuyu ñëpp Fañ Ñas Lamine Ñas xam nga di ñaanal Marème yaay Seex Ousseynou Ousseynou yàlla nga yóbbu àjjana yaay seena yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def waaw nuyu Mounas Zane vraiment sonal naa leen chaque jour dama leen di yàq lu nekk mais làmb ak loolu ànd mbër boo dëkkee ci koñ rek wàccal sa bopp moo tax boo xewlee rek lu mel nii mooy am du nuyu nag en particulier di beral nuyu école Mor Faram sama papa Mor Faram fa mu tëdd yàlla na koy yàlla xaaree àjjana tey bu dekkiwaatoon su gisee lii rek ndeysaan mun naa tëdd te xam ni kontaan na repose à faire mu nit koo xam ne vraiment ñii la ma bàyyeel bi muy dem ñii la ma dénk muy
Djili Wade suñu secrétaire général ménager bi da koo dab léegi mooy sama ménager da koo dab bàyyi mag sama maître entraîneur sama premier combat ba bii may bëri kii mooy suma entraîneur kon defe naa ku gis lii tey rek